jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey ni leen ko waxee woon rek ñoo ngi fii ci jumaay Touba ji ci ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké jox na ko ki nga xam ne mooy Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou muy bis bi nga xam ne bisu xasida la ko woote comme ni mu ko amalee woon daaw ci benn fanu Muharram ren nag mu war a doon altine ñaar fukki fan ak juróom ci weer bi nga xam ne mooy weeru tabaski waaye tamit di weeru juillet ci atum 2022 bi ba tey ni ngeen ko waxee rek bis bi yu néew moo ci des ay waxtu yu néew a néew moo ci des ndax ñi ngi tey ci dimanche gi gis ngeen ci bërëb bi nga xam ne fi la ñu nekk ginnaaw bi nga xamee ne keroog door nañ liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu baas bi Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou ñëw fi nemmeeku liggéey bi fi mu toll waaye tamit boobu ba léegi mbokki talibé yi nekk ci ak njàmbaar waaye nekk ci tamit ak bëgg ak pëstéef gi nga xam ne moom lañ ko laytaaye lépp génn yéene gi ak benn pas-pas bi di mooy naka lañ mën a def ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha am li nga xam ne moom la bëgg loolu nag ci njiital Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké jàmbaari Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou ànd koog talibé yi boobu ba léegi ñu nekk ci xam ngeen ne fii ci Touba lu ñu weesu ñetti fan a ngi ni boobu ba léegi saa bu mu xëyee asamaan si di sébbi di taw comme ni ko sëriñ bi doon ñaanee ñu ñaan ko suñu borom muy ndoxum barke di ndox moo xam ne tamit nawet bu nangu lay doon ñuy ñaan bu baax a baax a baax moo daale ay tawfeex gis ngeen bokk taalibe bi loolu taxul ñu tàyyi taxul ñu yokkat boobu ba tey ñu ngi nekk ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi guddi ak bëccëg suba ak ngoon gis ngeen bi ñu xëyee fii tey ci dimanche gi ba nëga ni te fajar ba léegi fii ci Touba mi ngi taw waaye mbokki taalibe bi yëpp am ci pas-pas bu dëgër bi mooy sëriñ bi day am li mu bëgg moo tax boobu ba léegi nga gis leen ñu nekk ci taw bi waaye nekk ci li nga xam ne mooy taxawal baas yi ngir lépp rek bëgg lépp yéwén lépp taaru noonu ngeen ko gisee boobu ba léegi ci suñuy image mbokk taalibe yi di def yitte ju ci nekk ngir sëriñ bi mën a am li nga xam ne moom la bëgg loolu nag mooy li nga xam ne rotagul na fii nga xam ne fi lañ nekk tey ci jumaa ji comme niñ leen ko waxee woon keroog fii ñu taxaw tey ñu ngi ci taxaw ci penku bi ci kanamu barabu Cheikh Abdoul Fadal ci diggante bi ak barabu Serigne Saliou barabu Cheikh Abdoul Mourtada féete noonu foofu mooy bërëb bi nga xam ne waajal nañ ko ngir Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou fi la war a féetee dundal bis bi ginnaaw boo xamee ne suba ci altine gi julli nañ fajar ba noppi suñ sëlmalee rek ci la liggéey bi daal di tàmbali ci teewaayu Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou kuréel yi di jàng rajaskat yi di jàng waaye duruskat yi tamit di jàng ba keroog waxtu wi nga xam ne moom la ko Serigne Mountakha joxe ndigal ngir ñu ñaan ci ñu yegg ca kon mbokk yi li ñu ciy wax rek mooy kenn ku ci nekk dañuy xam ne dawaamu shukri la Serigne bi woote woon ndax dafa ñaanoon suñu borom ne ko defal nga ma sama dund gépp wa umri ilal jinaan aidu sama dund gépp bés bu ci nekk ab feet lay doon waaye tamit woote waat ak sant gi nag nga xam ne Serigne Touba dafa wax ne wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil muminina wa sakur jëmale naa sama lépp sama yitte ci sant suñu borom subhanahu wa taala bu nee na Serigne Mountakha daa woote waat ñu delluwaat ci sunu borom waaye delluwaat ci li nga xam ne mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye delluwaat ci sant Serigne bi kon loola day mel ne war na taalibe bu ci nekk ci yitte ju ci nekk mu def ko ba Serigne bi am ni mu bëggee kon mbokk taalibe yi liggéey baa ngi nii fii la toll gars yi ñu ngi ci liggéey bi waaye lépp rek ngir bëgg Serigne bi am li mu bëgg waaye tamit lépp mooy mbokki taalibe yëpp nekk ci toogin wu jaar yoon ba li nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Mountakha bëgg mooy yendoo jàng xasida yengoo jàng alquran ba ngoon ñu jébbal ko Cheikhul Khadim te koy ñaan mu may ñu tawfiix waaye ci loolu la ñuy profité nag di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ko gër waaye di ko ñaanal jàmbaaram gi Seydina Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu